Autre déclaration, celle de la coalition Naforé Sénégal, c'était dans les studios de la RTS. Très chers compatriotes, hier 8 novembre a été célébrée la journée des forces armées dans notre pays. L'occasion pour nous, la coalition Naforé Sénégal, à sa tête, Amadouba, maire de la commune de Missira, de présenter nos très sincères condoléances aux familles des disparus, mais également prompt rétablissement aux blessés de guerre. L'occasion pour nous de saluer nos forces de défense et de sécurité, de par leur bravoure, mais également de par leur engagement au service du pays. Une fois à l'Assemblée nationale, la coalition Naforé Sénégal va porter le plaidoyer au sein de l'hémicycle pour une meilleure prise en charge des blessés de guerre, mais également des familles des disparus. Notre coalition Naforé Sénégal, une fois à l'Assemblée nationale, servira de sentinelle à ces vaillants soldats, toujours au garde-vous sous la pluie, l'orage, mais également le vent, au niveau des frontières pour assurer notre sécurité. La coalition Naforé Sénégal portera également le combat des militaires invalides, mais également des militaires libérés qui ont fait 2 ans d'armée. Après leur libération, la coalition Naforé Sénégal portera le combat pour la réinsertion, mais également pour la reconversion. mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax coalition Naforé Sénégal bi ma bokk ci njiitalu Amadou Ba mooy delloo njukkal armée bi nga xam ne démb réew mi da leen doon delloo njukkal 8 novembre bi démb ñu ngi sant armée bi di leen delloo njukkal bu baax waaye di bàyyi xel ci ñoom di wax ne bu ñu demee assemblée nationale suñu liggéey suñu kemtulaay kattan danañ ko def ci ñoom ngir ñi nga xamante ne ay blessés de guerre lañ waaye également ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen i bakkan ci théâtre d'opération taxawaay bi nguuru Sénégal war a am ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen famille waaye dañ def suñu kemtulaay kattan ci taxaw bi nga xamante ne moom la ñuy taxaw invalide yooyu ñu am yombate ci ñoom car seen i médicament waaye également travail de reconversion bi nga xamante ne nguuru Sénégal war na koo def waaye def également suñu kemtulaay kattan ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les militaires libérés ginnaaw bi nga xam ne 2 ans yi bi muy laajte jeex dafa leen formation de qualification d'emploi qualification d'emploi boobu daanaka du am njeexitalit waaye danañ def suñu kemtulaay kattan waxtaan wala def ay proposition yoo xamante ne nguuru Sénégal dana mun a jëriñoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaires libérés yooyu waaye également lijaase yi nga xamante ne moom lañ leen jox ci 2 ans yooyu muy formation de qualification d'emploi mu mun a doon loo xam ne dana am njeexitalit ci réew mi def suñu kemtulaay kattan seen bat 2 bi nga xamante ne ca Khartoum Darfour amoon na ay blessés de guerre te ñu waroon leen njukkal waaye également waroon leen fay seen ak seen yelleef ñu def suñu kemtulaay kattan fàttali nguur Sénégal ba nga xamante ne ñooñu noonu dana am taxawaay bu mucc ayib boo xamante ne dana leen taxawu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm la coalition Naforé Sénégal ca kaw ca kanam ci njiitalu Amadou